nga dégg ñu ne sa doom dañ koo faat ko nag si anam bu ñaaw am ñu ne dañ koo rendi am ñu ne dañ koo jam kenn xamagul waaw tiit rek. nañ waxante dëgg nañuy bàyyi ñuy def. donc balaa loolu noonu ma leen di laajaat encore une fois la ngeen xalaat ci journaliste bi. bi nga yëgee sa doom ñàkk na bakkanam nga doon xaar ñu ne yàlla suñu borom jël na ko ci lu naturel nga dégg ñu ne sa doom dañ koo faat ko nag si anam bu ñaaw am ñu ne dañ koo rendi am ñu ne dañ koo jam kenn xamagul waaw tiit. donc ngeen jégal ma yéen journalistes yi ñi nga xam ne def ngeen seen formation xam ngeen am ngeen empathie am ngeen lépp loo xam ne maanaam le minimum de sens humain ñi nga xam ne am ngeen yërmande au moins xam ngeen doomu aadama ak li mu war a mën a yëg yéen ñi nga xam ne ay journalistes ngeen maa ngi jégal bu baax a baax ci li ma tuddee kii journaliste parce que ça c'est pas du journalisme waaw journalisme du dem nit koo xam ne mu ngi ci naqar nga dem tee ko di ko wax loo xam ne waaw loo xam ne luy gën a gas naqar boobu noonu la luy gën a gas góom boobu noonu la naa ko ndax sa doom dañ ko den leeg dañ ko xawma la nag dañ ko xawma la waaw nga dem tiim nday ji nga xam ne moom moo yaayu ki ñàkk nga dem tiim ko naa ko sa doom dañ koo def mais bref waaw loolu moom yéen laaj bëgg ngeen wax ci seen xalaat waaw yéen ñi seetaan ginnaaw loolu ñu ñëw ci Pawlish Mbaye parce que dafa am ay wax yu am solo yu mu wax waaw man Pawlish daf ma neex waaw daf ma neex parce que dafa xam dëgg ak ni mu koy jàllalee ni mu koy waxee waaye ni mu ñëwee ci Sénégalais yi ak ni mu imposé boppam man loolu yëpp globalement Pawlish dama ko ci naw daal waaw dafa nekk koo xam ne xam na dëgg xam na nu mu koy waxee te xam na nu mu ci muy noonu vous comprenez mais déglu leen li mu wax fii ma xool waaw ma gën ko jege voilà. li jëfandikoo moo kon càgg te am na ay root ci jàmm ñun suñu àdduna amatuñu ñun suñu fecc ay rayaate la ay root ci jàmm ay tus tasaar ay tojal mbaar ñun suñu fecc ay rayaate la xeet boo xam ne léegi ñun suñu àdduna amatuñu ñun suñu fecc ay rayaate la ay root ci jàmm ay tus tasaar ay tojal mbaar ay tojal mbaar yi ay gulu ay fecc yoo xam ne ay feccu rey la feccu naan la ñun dëkk bi ñun yeneen dee dina ñëw yeneen rey dina ñëw ñun bu demoon ñu suraal suñu bopp war ñun képp ko nit na nga tur boo xam ne tulal ak kuy nit tulal ci àddina tulal ak loo mën di def ci àddina man tulal ma gën a kër tulal ma gën a oto léegi tulal ma gën a ay lépp tulal ma ko gën a ci àddina parce que ñun rey ñi dafa yomb. donc en fait globalement problème bi loolu la quoi problème loolu la mooy problème mu influence quand est-ce qu'on va en parler waaw su ma nee influence nag boo xool ci milieu musical bi ci milieu lépp xam nga boo xool milieu C bi comme on dit milieu la yéen a fàttali am na ay jamono yoo xam ne foofu lañ nekkoon sax naan ay kooba yi nit ñi di vanté wu ci ni ñoom ay kooba lañ quoi nit ñi di vanté wu ci ay ñoom dañoo team immature da nga ko daan dégg nit ñi di vanté wu ci mbon nit ñi di jël mbon di ko promouvoir waaw mu tàmbalee nag ci nga xam ne ñoom ñooy influenceur dëggantaan yi mooy waykat yi mooy fecckat yi globalement il faut le dire ñëpp ñoo xam ne ci milieu boobu noonu la ñoom ngay dégg ñuy wax genre wax yooyu noonu waaw fecc yoo xam ne dëgg la da ngay gis koo xam ne ñaan bandi baa ngi nii am na comme benn fecc boo xam ne day jël nga def nii sa baaraam bi mel da nga yor goon da nga yor pistolet di ko teg sa bopp bi naan bandi baa ngi nii man yooyu du ma ko comprendre ay fecc def nii mel ni naan rendi mel ni kuy rendi ay fecc yoo xam ne muy noonu daal gis nañ violence bi sax ni mu demee ba dugg ci chorégraphie bi waxtu ma laa nag ci parole yi nga xam ne moom la ñuy way ay sa noon fii da ngay gis ay ustaas yu toog naan ay diw sa noon lii léegi dem nañ benn instant boo xam ne jigéen ñi par exemple ñëpp am noonu jigéen boo gis am na noonu ñëpp am noonu ku ci nekk naan ay samay noon lii samay noon lee ñu jël Sénégal séparé ko ñu jël Sénégal divisé ko ci ay affaires yooyu noonu affaire yu ñàkk fayda créer nit ñi ay noon indi violence bi imposé ko ba ci série yi ba ci film yi da nga koy gis moo tax dem manqué wax ci vidéo bi nga xam moom laa defoon noonu ci Aziz parce que moom maay naan en fait effectivement booy seet influence boobu noonu tey da ngay gis xale bu ndaw mooy mën na rey mais loolu noonu dafay jouer mu ngi jóge ci fi nga xam ne ci loolu nañ ko yar violence bi mu fi fekk xale bu juddu tey 2010 disons rek 2010 tey ñu ngi ci 2024 14 ans lay am gis ngeen fi xale bu am moins de 14 ans xanaa jam morom gis nañ fi yooyu noonu yëpp mais ñooñu ñi nga xam ne judd nañu à partir de 2010 rek jëm tey ñoom lan nañ fi fekk comme influence lan nañ fi fekk démocratisation wu saaga démocratisation wu violence démocratisation wu xam nga feccu bandi démocratisation wu populariser banditisme boobu noonu non mais c'est extraordinaire quoi am na loo xam ne nag ñun ñoo ko liggéey ñun Sénégal y a eu des erreurs dañoo newoon ñun par exemple bi ñuy gune nañu l'an 2000 Sénégal day mel ni France
mais xamuñu woon que ni ci anam bii lay doon anam boo xam ne dañuy promouvoir lu bon anam boo xam ne dañuy wax lu bon anam boo xam ne dañuy def lu bon ñun gëmuñu woon que ni nii lay demee quoi waaw c'est vraiment extraordinaire c'est dommage xam nga jar na bàyyi xel jar na bàyyi xel waaw parce que tam buñ ci teelul bàyyi xel lii ça peut être pire mën na dem ci beneen anam mën na gën a garaaw quoi te loolu nañuy bañ waaw mën nañ dem ba am Sénégal boo xam ne maanaam ku nit da ngay génn sax téye sa goon doxantoo goon waaw te boobu nag ce sera encore plus dangereux parce que doo xam kan mooy téye kan mooy nit bu ko war a téye bu ko warul téye doo xam nit dina xuloog yow ni ni yëkkati jam nit dina def ni yëkkati dóor xam nga muy noonu daal waaw ñu dalal xol yi ñu war a delluwaat ci Sénégal bi nga xam ne nit ñi il faut ñu dalal seen xol yi xoolal chaque jour boo génnee ci mbedd bi chaque jour ay affaire yu ñàkk fayda nga gis ay nit di ci xuloo affaire yu ñàkk fayda nga gis nit ñi di ci xuloo dugg ci oto nit ki man loolu moom dama ko dund personne la dugg ci oto waa ji génne billet bu xaw màggee jox ko chauffeur bi ba pare chauffeur bi ne ko non billet bi mun moo ko jël waaye ne ko amoo droit bañ koo jël kii ne ko non waaye oto bi démarré gul sa gars yi di xuloo ci biir oto bi man daal maa jékki-jékki rek fippu ne leen yaa salaam ñu ngi ci oto loolu ñu xuloo loolu leen xam nga non mais c'est extraordinaire affaire yu ñàkk fayda wecci ma fii juróom wecci ma fay dee da ngay xuloo nit ki pour en tout cas daal doy na waar quoi doy na waar deewu Aziz bii nag dafa doon loo xam ne il faut mu doon loo xam ne ce sera un exemple quoi mu doon image boo xam ne ñun ñëpp dañ ciy jàngat daal waaw mu doon loo xam ne dañ ciy jàngat dañ ciy am njàngat yu sori waaw mu doon loo xam ne mu war a delloowaat xelu Sénégalais yi waaw surtout nag yéen influenceurs yi su ma nee yéen influenceurs yi mooy artistes yi globalement yéen ñi nga xam da ngeen di woy ñu leen di déglu yéen ñi nga xam da ngeen di wax ñu leen di déglu yaa xëyti ngir yàlla ak yonent bi xanaa amul leen loolu mën a woy loo xam ne dina jëriñ askan bi xanaa amul dara luñ mën a woy loo xam ne dina maanaam dina tax xol yi féex xol yi dal mais la ngay gis dañuy woy ay wax ay kàddu yu satanique kàddu yooyu noonu moom la nit ñi di répété waat nit lu muy yàgg di répété loolu day mujjee dem ba jaxasoog deretam day mujjee dem ba doon loolu noonu gis nañ influence boobu noonu fépp partout gis nañ ko ci arène bi gis nañ ko feneen ak feneen mais c'est que Sénégal bu ñuy wax lépp nii neex na defar Sénégal réew mu neex a defar la mais il faut vraiment que xel yi dellu siwaat il faut vraiment que xol yi dellu siwaat te loolu nag ça commence par ñi nga xam que ni ñoom ñooy jàllale ay message moo xam dañ koy woy moo xam dañ koy fecc moo xam dañuy créer ay pas de danse loolu noonu yëpp ils sont tous coupables ça moom il faut que ñu wax ko tëddee ñi nga xam ne ñoom ñooy influencer nit ñi ci yenn kàddu yi ba ci ñi nga xam ne dañuy jaxase kër jëkkër ak jabar ci seen i way loolu yëpp gis nañ ko fi gis nañ fi ku jóg dem sëy ba tas mu ne léegi fëri naa maa ngi nii di fëri gis nañ fi yow noonu yëpp gis nañ fi xeet bu nekk waaw donc dafa jot quoi man moom personnellement loolu laa gis dafa jot te Aziz moom bàyyi na fi message extraordinaire quoi déglu ngeen ko dem sama vidéo bi waaw te genre Pawlish Mbaye bi tamit dañuy wax dëgg daal waaw dañuy wax dëgg jar nañoo déglu soo leen dégloo tamit da nga leen di déglu ak xel waaw am na ñoo xam ne moom Sénégal moom wax dëgg yàlla ñi fiy defar ñoo ëpp sax mais dañ leen dégluwul waaw par contre ñi nga xam ne ñoom ñooy yàq jikko yi ñoom ñooy xam nga indi ay affaires yoo xam ne c'est extraordinaire ñoom lañuy déglu ñoom lañuy appliquer seen exemple waaw yàlla nañu yàlla musal nag musal ñu ci xeetu nit yooyu noonu yëpp bépp yàqkat yàlla nañu yàlla musal ci say pexe waaw man moom loolu laay ñaan quoi yàlla nañu ko yàlla defal waaw defal jàmm Sénégal mooy doon daal waaw deewu Aziz bi yàlla na doon luy jëriñ askan bi yàlla na doon luy jëriñ Sénégal waaw yàlla na doon loo xam ne nit ñi dañ ci jàng lu bëri man de lii laay ñaan waaw yàlla na ko suñu borom def jaa ngeen jëf. dañ waxante dëgg nañuy bàyyi ñuy def yàlla ba muy tracé addinaam bi def ay sartam gënuñu koo xam lu rafet moom borom règlement yi li ñuy jàpp ne maslaa la ak lu rafet xam nga lan la affaire danaa fekk la mais est-ce que parents yi tamit amuñu ci part de responsabilité. am nañ ci part de responsabilité mais am na loo xamante ne tey jii ay démon lañ yoo xamante dañuy nekk ci biir xale bi lu koy def sa du ko tay mais trop c'est trop parce que xale bi intention ba la attanul dem dugg ci bitik dañ tëndi paaka ñëw jam xam nga légitime défense sa mën a d'accord parce que da nga doon xeex nit dara la rey nga protéger sa bopp rey ko mais dem jëlee ci paaka jamoo ci tànk jamoo ci loxo pat mu dee jël suule ji ko nga def 2 ans jéena
c'est vrai que di ko romb di ko ci loolu sax naa beneen crime mën na cee am parce que mun police mën na ko bàyyi mu cënd mais est-ce que am na koo xamante ne ci kër gi mën na mu ñaale loolu est-ce que du ko booy bi après jam ko beneen crime am maa ngi ñaan ñi fi nekk nguur gu bees ci nii gis nañ taxawaay bi gis nañ li ngeen jëlee affaire yi en main waxuñu nag ngeen forcément peine de mort am mais nañ jóg ci yii nii quoi buñ la mënti def peine de mort ñu tëj la ba boo bul jënati ah fii bul jënati bul jënati bu mel ni ba loolu amee dañoo dégg ñu ne maanaam xale bi dafa am kenn si magam koo xamante si ni daf ko rawale waaw daf ko dawloo xam nga tamit ñun ginnaaw laa lañ juddoo yoroo fi màggee fi gis nañ lu ne ñun gis nañ lu ne gis nañ ko mais en tout cas dama ne Sénégal bu ñu bëggee dindi affaire yi il faut ñu def tubaab bi ñu naan gëmul yàlla barki Seydina Mohamed li yàlla santaane xaaj yëpp mu ngi koy def barki Seydina Mohamed gën ñoo maanu ah mais yàlla loolu la wax di ku rey ñu rey la ku sàcc ñu dagg sa loxo peine de mort mi ngi am ci dëkk yëpp mais lu tax fii boo bëlee ñu ngi jam nit ñi di rey mais loolu est-ce que appliqué ko fii dina yomb xool ma lu yomb ak lu yombul dem nee nañ dañuy topp lu wax ay julli lañ wax non loolu la yàlla santaane lu ñuy xaar